ñaari mbër yaa ngoog di nappante Mil maa ngi lay ziar ci loolu. maa ngi nuyu bu baax a baax di la ziar maa ngi nuyu àdduna ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu ngi jóge si yonent bi di sant suñu ñaari waajur xam nga di ñaanal sama yaay fi mu tëdd yàlla xaree ko àjjana si àjjana yi gën a kawe xam nga di nuyu ñi fi nekk ñëpp di nuyu suma adversaire di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ngaa àndal muy Waly Ndour Moussa Siteu xam nga Paul xam nga Boy Malika suma grand xam nga di nuyu àdduna di nuyu suma sëriñ xam nga sëñ Sidi Mbacke Alxuraan di nuyu famille omarienne bi yëpp di nuyu Baye Jéegi Mbacke borom ngay liggéey xam nga di nuyu ñi may ñaanal di nuyu waa àll bi waa Gambie waa Guinée Bissau waa Mali waa Libéria ñi nga xamante ni dañuy sonn si man si ay ñaan xam nga maa ngi di nuyu bu baax a baax. waa Libéria dañ la ñaan. waaw di nuyu promoteur bi. Fallou Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. di nuyu tamit suma manager suma papa ñu Matar Ndiaye di ko nuyu bu baax a baax a baax. xam nga di nuyu àdduna di nuyu presse bi ñëpp. di nuyu képp kuy bëggee bi. waa Libéria da nga leen. mais waaw parce que. dañ lay ñaan. waaw dama fa am ñu may ñaanal. booy sori nga ne Libéria maa ngi koy soog a dégg. maa ngi lay fay Lamine waaw yàlla may passe bu muy demee chaque jour rek oyofal yaram moom mu war a dem tout le temps mën a ñëwaat waaw maa ngi sant yàlla bu baax julli si yoon di sant sama ñaari waajur xam nga di nuyu ñu fi nekk ñëpp xam nga di nuyu suñu papa yi ñu topp boobu ba léegi bàyyi seen temps xam nga di ñu xaar boobu ba léegi ñun jeunes yi xam nga di nuyu xam nga géwél yi nga xam ne ñooy tëgg di leen nuyu bu baax di nuyu Fallou Ndiaye di nuyu ménager yi des stade bi yëpp maanaam ñu ngi leen nuyu di leen sant xam nga di nuyu waa Yoff bu baax di nuyu ñi ma àndal xam nga Assane Taw Imnu xam nga Xulaar Jàmmalaay xam nga Mod Ba xam nga Moussa Diaw maa ngi leen siyaar bu baax a baax ak safar bi ñu indi xam nga ñu leen nuyu bu baax a baax. loolu am na solo bulldozer yi ci yow laa njëkkee adversaire bi da nga ko jël Sénégal yëpp ni moom moo la mën lan ngay wax ñu. non kenn du. loolu moo am. waaw bàyyi mu tontu. non kenn waxul moom man xam nga gàmb tey jii gàmb ku ne xam na ne gàmb dafa am pronostic te ku nekk da ngay joxe sa point de vue. waaw yaa ngi dégg. ñooñu seen point de vue la. non du point de vue favori gàmb ku ne xam na ne ñaari adversaire yu bëri bu nekk day am favori day am outsider yaa ngi dégg mais loolu du gàmb yaa ngi dégg man ku ne xam na ne mosuma nekk favori loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax suñu premier combat ba suma dernier combat mosuma nekk favori xam nga te terew maa ngi si génn maa ngi sant yàlla bu baax. xam nga Caatu Yoff mi ngay bëgg. bu baax a baax a baax. loo xam si moom. non bu baax a baax a baax. non dama ko xam li ma xam si moom du ma ko wax mais nga wit boo bit siflee ba génn suñu diggante moom dina xam ne xam naa ko. nee na dama xam loolu lay ñaan yàlla mu xam ma parce que tur bëgg naa mu dem fu ne ñëpp xam ma Sénégal loolu la bëgg dama ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. waxul xam tur xam li ngay bëre. man moom kenn mënul xam ni mu bëri 15 combats arène laa def benn defet laa am te façon daan bu neex ak sa morom benn daan niroowul ak sa morom ah. si 15 combats 14 victoires yëpp benn daan niroowul sa morom comprendre nga man mooy loolu damaa mën a bëre am doole am fit am ñaanu waajur boole si. bokk ci famille bu baax Yoff laa dëkk li muy def nii yëguñu loolu de ay gàllaaj yi naka teg fële billaay bu ma ko jàppee ba bàyyi ka dina xam ne ab lébu pire moo ko téye barke sëñ Bamba. waaw nay wax ay waxam rek xam nga tey jii yaa ngi dégg gàggaat moom mi ngi ni yor na gàggaat yaa ngi dégg kon loolu bu mu ko sax war na ko teg fee man ak moom lamb moo ñu boole le 8 soreetul le 8 janvier dimanche bi di ñëw bis topp loolu soreetul yow la biir yaa nga wax kii dama ko wax benn wax bu ko métti te loolu noonu moom mooy dëgg nee naa ko ngir Yoff si suuf ba si Malick Niang biir yaa le 8 ku si tax ngeen ma dara loolu man maa ko wax te le 8 moom dina xam moom dina comprendre wax boobu noonu man fan ngaa ko teg. kon écurie bi yëpp bu ñu takkee nga daal leen déglu. écurie bi yëpp ci suuf ba si Malick Niang laa la wax bu ñu takkoon ngeen bu ñëw fii tey si stade bi le 8 ñoom ñëpp ku si nekk ma duma nga daal. booy pare na. waaw li mu gëm lay wax rek. xam nga tey mu ngi rafetal wax yi waxul le 8 de dafa waxoon écurie yëpp kenn mënu ko fa daan bu mu wax le 8
na continuer ci li mu waxoon noonu waa Yoff dégg nañ ko bu baax li mu wax li bu yëpp dégg nañ ko xam nga ñu ngi ko siy bàyyi ba le 8. kenn mënu ma faa daan rek yaa ngi dégg non parce que mbër yi ñoom ñu fay bëre yaa ngi dégg ñoom ñoo tax may wax yaa ngi dégg te ñoom xam nañ ci dara parce que indi nañ mbër ma daan ko jour boobu moom daa jooy yu métti moom daa jooy yu métti jour boobu noonu dama ko bëgg a beral ay jooyu boppam ay jooyu jàmbur la doon jooy kii Lamine nga 8 incha allah nga ñuy xam kan mooy Bulldozer. côté mobilisation. waaw côté mobilisation ku ne xam na ne ñun moom xam nga lamb heure bu ñu ci ñëwee dañuy mobiliser xam nga Malika benn bagaat yëmbal Kër Massar Jaxaay Tivaouane Pod ba ñàkk dot ñàgg ba Rouge yaa ngi dégg ñëpp ñu ngi préparé lamb ji waa Parcelles unité 12 unité 9 ñëpp ñu ngi pare lamb ji unité 14 ñu ngi toog aywa Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare yaakaar naa ne le 8 mooy sa 3e journée ci saison bi nga andi nag loo xamante ni amateur yi bëgg nañ ci lool lan la amateur yi mën a xaaraat ci côté suuf ci côté ambiance. waaw. waaw Lamine ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñaari champion yi ak champion yi fi nekkoon yëpp yaakaar naa signature bi am na solo neex na macha allah di nuyu petit promoteur di nuyu Jamaïcain suñu frère di nuyu yeneen promoteurs yi nga xam ne yëpp di nuyu Sow Fall Manassé Dar Ndiaye teewal Manassé yëpp di nuyu sama mag sama xarit Alaaji Yande Diop nga xam ne moom yaakaar naa lépp luy ne mën naa moo koy ci loolu moo koy doxal kon ñu koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm di jox ñëpp rendez-vous incha allah le 8 janvier fii ci Arène Nationale yaakaar naa fii moom dina am si bari boo gisee champion yi fi daje tey nga xam ne yaakaar naa le 8 janvier benn affaire la en tout cas ñu ngi jox amateur yëpp fan si télé bi supporter yëpp rendez-vous incha allah le 8 janvier Arène Nationale ndax nag bis la boo xam ne bis buñ fonk la dinañ fexe ba aada cosaan na fa bari dinañ fexe ba daal bis bi ambiance na am comme ni ñu ko tàmbee defal gars yi nga xam ne heure bu ñu tëggee rek dañuy def ambiance. dégg naa bis bi da ngeen ne ko mënu jaay 5 wala du ci waaw non loolu kay moom kenn waxatu ko bis bi ala dama ne ma pare la ñu ndax ay champion yi ñu boole ay champion de qualité lañu ay mbër de qualité lañu surtout grand combat bi boo xoolee Bulldozer ne Thiatou Yoff combat la boo xamante ne nii kenn mënu ko analyser ndax ñaari champion yi boo gisee ni ñuy waxee ak ni ñuy jëfee rek nga xam ne du combat bu neex a analyser dañuy xaar rek incha allah le 8 janvier c'est le meilleur gars ndax xam naa ne lamb bi neex lay nekk drapeau Ama Baldé suñu jigéen nekk femme d'affaires nekk nit koo xam ne vraiment mu ngi yëngu ci côté showbiz bi di bay waaram comme ni mu ko waree ñu jël ko di ko sargal le 8 janvier incha allah rabbi am naa samedi incha allah rek à part ay millions yooyu dinañ dem def remise drapeau foofu ànd ak yow ak gars yi ñu dem jël ko incha allah rabbi def remise drapeau bu am solo ci teewaayu Thiatou Yoff ak Bulldozer ndax nag dafa waaw si képp ñi seen affiche mu nekkoon ndax nag nee na day jàppale ñaari mbër yi comme day jàppale ñaari mbër yi nag day jar ñaari mbër yi ñëw teew mu jàppale leen ci kanam télévision yi télé askan bi yëpp yaakaar naa loolu moom moo ñu ko wax kon yaakaar naa yóbbante bi àgg na di wax ne daal Lamine rendez-vous bi incha allah le 8 janvier le 8 janvier nag dinañ ci organisation bu jaar yoon dinañ ci sécurité bu doy ndax xam nañ lamb dañuy tëgg xam nañ li ci war ak lim laaj ndax nag le 8 janvier dafay wone ci le 15 janvier ndax bul fàtte ne bu ñu jógee le 8 dimanche le 15 dañuy ñëwaat ci Ada Fass Sarko ànd jeeg suñu mag suñu kilifa suñu lépp muy Pape Abdou Fall muy combat boo xam ne tamit bu am solo la kon daal bu ñu jógee le 8 mu ngi jëm le 15 incha allah le 8 ak le 15 nag Arène Nationale dañu ko yàbbal rek jox ñu caabi yi ñu téye ko ndax yaakaar naa nañ fi def loo xamante ni ñooy fomp ñooy yët fi lépp te comme ni ko Xaadim waxee rek nee na gars yi boo leen du maatee dee leen sërëm bi yoon nag moom sërëm mënta ñàkk il faut. waa Yoff waa Ndar waa Mboro waa Jogo xam nga di nuyu waa Mboro bu baax a baax di nuyu suma waa kër xam nga di nuyu ñu mu Ablaye di nuyu suñu taawu kër muy Ablaye Gueye xam nga Mor Seck di nuyu ñëpp xam nga di gën a woo nag suñu maire yi monsieur le maire c'est la première fois ma soo fekk suñuy combat xam nga ñu ngi bëgg nga teg ñu loxo xam nga Baye Seydou ñu lay ñaan nga teg ñu loxo xam nga
di nuyu Abdoulaye Diop Sarr moom daan na si jàpp gën a ñëw jàpp si dina booy ticket amuñu leneen lu dul ticket xam nga di nuyu kilifa diine yëpp xam nga laayeen bi ñuy wàññi xam nga maam Doudou Laye xam nga ñu ngi lay ñaan si sa barke nga ñëw jàppale ñu daan bi dëgg si kàttanu yàlla xam nga di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ne diaspora bi xam nga waa Espagne maa ngi leen di woo bu baax ñi nga xamante ne ñoom laa foofu ndool muy ay xam nga Ama Cheikh Adabeer ñëw leen ngeen jàpp si combat bi ngeen jëndal booy yi ticket yi ñu dem stade xam nga di woo nag waa Amérique xam nga Moussa Ndiaye ñu ngi lay woo si combat bi gisagul la xam nga maam Ousmane Ndoye xam nga gis nañ sa loxo buñ sañoon nga gën a yokk nag xam nga di nuyu ñëpp di sant yàlla julliwaat si yonent bi xam nga di nuyu xam nga Pape Ngom xam nga El Hadj bu Ama xam nga instant bu jaadu yëf yëpp ñu leen nuyu di nuyu sama famille xam nga di nuyu ñëpp di nuyu Assane Samb xam nga di nuyu Zil borom Japon ñu ngi lay woo si combat bi Mo Fall l'international ñu ngi lay woo si combat bi ñu jëndal gars yi ticket parce que ñu ay doomu Yoff la may sa feeraay sunu ASC nga nekkoon ñëw nga jëndal ñu ticket xam nga ñu mën a mobiliser stade ñëw mën a wane suñu bopp si kàttanu suñu borom incha allah. jërëjëf Bulldozer. waaw Lamine man ñi may njëkk a woo si lamb ji mooy amateurs yi ñi nga xamante ni fekkee wuñu li nga xamante ni mooy guerre mondiale 14-18 yow it dinañ ñëw incha allah seetaan dañ ko seetaan commencement ba fin bu soobee yàlla di maa ngi sant bu baax a baax. doo guerre da ngay sóob yow tàppee na da ngay xambal gars yi nii rek mais doo taxaw man maa ngi nuyu Abdou Tall bu baax moom Abdou Tall maa ngi koy nuyu bu baax di gën a woo si combat bi Abdou Tall sama copain. kii daa yow da ngaa bëri wax di xam nga bu baax a baax li ma la wax yow it li nga xam ne lépp dëgg la dal wax rek maa ngi xam nga tey ji non yooyu ay détails la mais kii day koy di wax. wooteel mu gaaw. dinaa ko du ma tët naa la daan. wooteel mu gaaw. waaw maa ngi nuyu bu baax a baax suma grand xam nga sumay grand sax laay wax ñu seex yi les jumeaux boutique Assane maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Ousseynou xam nga di nuyu suma waa écrit di nuyu waa Marike ñëpp di woo ci combat bi sama papa Ndiogu Sow xam nga di si woo waa parcelle xam nga ñoom am di gars yi ñi nga xamante ne dañ may jàppale ñëpp maa ngi di woo sama boy Aziko yi ñoom Ahmed Top maa ngi ciy woo sama papa gi Bass Mbaye xam nga suma grand ñoom dun suma staff ñëpp su ma limee dinaa juum ñoom suma grand Paul douanier suñu waa kër sama waa koñ xam nga waa yëmbal te di marien bi nga xamante ni fa ngaa juddoo yoroo fa màggee fa waa Pikine xam nga maa ngi woo ñëpp ñi nga xamante ni dañ may jàppale xam nga suma grand bu géwél bu ama maa ngi koy woo si combat bu baax a baax di ko wax na ñëw jënd si bëgg yi xam nga waaw merci beaucoup. jërëjëf kontaan nañ ci yéen bu baax a baax rendez-vous le 8 incha allahu rabbi en direct sur senaffiche.com.